mbokk yi xarit yi ñuy seetaan dal leen ak jàmm ci seen kër Mak TV ñu am mbégte ak contenté saa su ne rek di leen dalal tey nag ñu ñëw fii ci mbedd bi seet si ay tout tànk yoo xamante ni dañ leen di faral rek di gis si mbedd bi ñu ci bëri ci ñoom di fi yendu suba si ba jant bi soog waaye ñenn ci ñoom tamit di fanaan rek ci mbedd bi jamono bii nag am luy lëmbe rek dëkk bi mën naa ne àdduna wér péng muy doomu jàngoro bi daal di ñuy gane si rek coronavirus ñeneen ñi gën ko xam ci turu Covid 19 tey nag ñu seet si leen pour ama ak ñoom waxtaan laaj leen nagam xam ne bii doomu jàngoro waaye it nagam ñu ngi rek raxas loxo yi ni ko njiitu réew mi ak ay jëwrinam di tettale saa su nekk. noo tudd. Malick. Malick ñaataat nga am. xaw ma de. xamoo ñaataat nga am. yow fan ngay jàngee. guy gi. ah poste courant. poste courant. waaw. chaque jour da ngay génn ci tali bi di yalwaan. est-ce que yëg ngeen ni jamono bi dafa am benn feebar bu ñëw ci dëkk bi. waaw. yëg ngeen ko. waaw. lan ngeen xam ci feebar bi. xam nga nan ngay def ba moytu bii doomu jàngoro. déedéet. yow tey dama leen fekk fii nii yow yaa ngi téye mburu mais loxo yi raxasoo ko li tax raxasoo loxo yi ba mu set. dara. suñ ñibbee da nga koy raxas. soo leen ñibbee ngeen di raxas loxo yi waaye boo leen yendoo ci mbedd bi doo leen raxas seen loxo yi. fuñ gis ndox da nga koy raxas. noo tudd. hélas. El Hadj. El Hadj ñaataat nga am. ma de. xamoo ñaataat nga am est-ce que yéen a ngi raxas loxo yi ba mu set. waaw. tey damaa ñëw fekk leen ngeen toog fii di ndekki waaye bi ma leen seetloo raxasoo leen loxo yi ba mu set boo leen ñibbee daayira ba rek ngeen di raxas loxo yi. waaw nañu. ah est-ce que xam ngeen ni feebar bi du loolu rek da nga war di raxas sa loxo foo toll rawatina yéen nga xamante ni si mbedd bi ngeen di nekk waaye da ngeen di yor xaalis lu bëri te xaalis dafa salte léegi da ngeen di raxas seen loxo ba mu set dégg nga balaa ngeen di lekk ngeen raxas loxo yi ba mu set ah Malick balaa ngeen di lekk ngeen raxas loxo yi ba mu set boo leen ñibbee raxas loxo yi ah est-ce que yor ngeen omo ak wala saabu boo xamante ni foo leen mënti toll di ngeen mën raxas loxo yi. yoruñu ko. yoroo leen ko léegi dama leen di may omo ngeen raxas loxo yi ba mu set dégg nga bu ko defee seen yeneen morom yi tamit boo leen gisee ngeen wax leen ñuy raxas loxo yi ba mu set dégg nga waaw. Ousmane est-ce que xam ngeen ni dafa am benn feebar bu nekk si dëkk bi. waaw. ku leen ko wax. suñu sëriñ. lu mu leen wax. nee ñu moytu. ngeen moytu waaye est-ce que wax na leen da ngeen di raxas loxo yi ba mu set. waaw bu ñu ñibbee dañ koy raxas ba pare ñu nuyoo ko. boo leen ñibbee da ngeen di raxas loxo yi mais est-ce que balaa ngay lekk yaa ngi raxas loxo yi yow. yaa ngi raxas loxo yi balaa ngaa lekk. yow moom nandite nga sànq gis naa la ngay lenkali loxo yi mais ndox kese doyul da ngay def saabu ak omo nga raxas ko ba mu set dégg nga seen yeneen xarit yi boo leen demee ngeen wax leen balaa ñuy lekk dañuy raxas loxo yi ba mu set foo leen toll ngeen di raxas loxo yi ba mu set yow noo tudd. Demba. Demba yow di nga wax loolu sa morom yi Demba moom daa porté rek volontaire nee na moom dina sensibiliser ay moromu ndawam ndax moom sànq balaa muy lekk rek dañ ko gis mu jël ndox di lenkali loxo yi ma laaj ko lu tax mu ne ma daa am feebar ci dëkk bi kon dama leen ni rek jox omo ak ndox ñu daal di raxas loxo yi rek ba mu set di ñaan tamit képp kuy dox si mbedd bi rek gis yile tout tànk nga mën leen rek sensibiliser si bile doomu jàngoro ñu moytu ko lool. mbokk yi xarit yi ñu doon teewlu fii ci Mak TV ñoo ko déggandoo tout tànk yi nag doon ñoo xamante ni rek ci mbedd bi daanaka la ñuy daal di rek defee seen activité yu bëri ñu déggandoo rek reportage bii ñu ñëw rek amal ak ñoom di leen ñaan yéen ñi ñuy seetaan koo leen ci romb rek ngeen continuer di sensibiliser yile tout tànk ñuy raxas loxo yi ba mu set ndax lu ci ëpp si ñoom rek dañuy faral di téye xaalis bu takku te xam ne ni xaalis bokk na ci li gën a salte di leen ñaan tamit ñoo xamante ni mën nañ jënd ay matériel détergent di leen ko may lu mel ni omo wala saabu jëndal leen ndox rek ñuy gën di raxas loxo yi ndaxte ñoom it ci réew mi la ñu bokk ginnaaw bi nga xamante ni gisuñu seen i ay waajur wante ñun nañu rek am yërmande ci yile xale lii lañ leen andiloon tey mbokk yi xarit yi ñu doon seetaan di leen jaajëfal di leen jox dig daje très bientôt pour yeneen reportage lépp ngir dab seen bànneex jaa ngeen jëf. Juru serom sànni ak yow bu mu dooni taalibe ñaar yëpp yam ndax dana taxawalu ci taalibe bu juru serom ñaan nga su màggee dog bu mu gàcce mag yu baax yi daan nanu wax naan toppatoo leen xale